أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على عبده ورسوله نبينا وإمامنا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهدى إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di sant yàlla subhaanahu wa taala di wax ne mboolem cant ñel na ko moom yàlla subhaanahu wa taala di wax ne mujj gu rafet day ñeel na gaa yi nga xam ne ñoo ragal yàlla nekkoon ci digley yàlla sori ay tereem di julli ak sëlmal julli ga gën a mat ak sëlmal ga gën a mat gën a jotale ñeel suñu yonent di suñu imaam di suñu sang di Muhammad ibnu Abdillah di yonent bi yàlla di jaamu bi yàlla subhaanahu wa taala yónni ko ci nit ak junne warlul nit ak junne ñu topp ko te gëm ko ak njabootam ak mboolem saxaaba yi àndoon ak ñoom ak képp koo xam ne soobu nga ca yoon wa ñu nekkoon teg ca sa tënku ca seenu njub ba keroog bisu penc. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci suñu jataayu fukkeel ci jataay yiñ doon amal ci lu aju ci ngeneeli koor ak i jagleelam di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ak ubbee. asalullah azza wa jalla an yuwaffiqana li kulli xeyr wa an yusliha lana sha'nana kullah wa yarzuqana al-ilma an-nafi wal amala as-salih. rabbi zidni ilma allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. kon mbokk yi leeralal noon ay jagle ak yi ngëneel yu bari yu aju ci weeru koor. suñu jataayu fukkeel bi di tomb fukkeel bi di xiirtal ak a soññee julit ñi. bépp julit li ko war mooy mu wóoral yàlla subhaanahu wa taala ànd ak gëm ak sàkku yool gëm ne yàlla subhaanahu wa taala dana ko fay yoolu woor, waaye mu yéene gu rafet am ci jubluwaay bu rafet bañ caa boole li nga xam ne moom mooy ngistal, bañ caa boole li nga xam ne moom mooy déggtal, waaye bañ koo def rek ngir lan roy nit ñi ak ànd ak nit ñi. dégg na nit ñaa ngi woor rek ngay woor, waaye dangaa war a teewlu xam ne koor ponk la ci ponk lislaam yi, mooy ñeenteelu ponk. xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo ko faratal ci xeet wi pour ñu woor, nga def ko ñeel ak sellal te yàlla subhaanahu wa taala tax namu ci yàlla rek, waaye def ko xam ne lu la war la, jaamu yàlla subhaanahu wa taala moo tax nga koy def, waaye nga def si kéemtalaay kàttan sàmm ci ñaari charte yi nga xamante ne nii ci jaamu yàlla gum amul yàlla du ko nangu te mooy ixlaas, sellal ko te yàlla tax, waaye defe ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon te mooy woor comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ci sunnaam. naka noonu nit ki war na di topp ak yitte woo di sàmm ñi nga xamante ne ñoom ñooy njabootam ak waa këram ak ay dëkkandoom. li war ci moom mooy mu yitte woo di leen xiirtal ci ñuy woor ci na mu gën a selle na mu gën a baaxe. mu leeralal leen ne leen liy poussé jullit bi muy woor mooy gëm yàlla subhaanahu wa taala, ne yàlla moo ko farataal ci moom, waaye mu sàkkoo am yool bi yàlla subhaanahu wa taala dig aji ñiy woor, pay gu rëy ak tuyaaba ju màgg ci yàlla subhaanahu wa taala dig ñiy woor. naka noonu taxawa weeru koor ci julli ak def lu baax, gëm yàlla subhaanahu wa taala ak sàkku pay gu yàlla. amul benn sabab boo xamante ne moo la koy defloo, waaye gëm yàlla ak yaakaar pay gu yàlla ak tuyaabaam ju mag. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. képp koo xamante ne nii day woor na taxaw weeru koor ànd ak gëm yàlla subhaanahu wa taala ak gëm ne yàlla moo ko dogal, ànd kooku ngëm ak sàkku tuyaaba ak yool, nee na kooku yàlla subhaanahu wa taala dina ko jéggal bàkkaaram ya jiitu yépp. kon ku taxaw weeru koor
ànd ak ngëm ak sàkku yool ci yàlla subhaanahu wa taala yàlla dina ko jéggal bakaaram yi jiitu. naka noonu képp koo xamante ni taxawee na laylatul qadr yàlla defal ko tawfiq mu taxawee laylatul qadr ànd ak gëm yàlla subhaanahu wa taala ak sàkku yool la ci yàlla subhaanahu wa taala diggee ci ay yool yàlla subhaanahu wa taala jéggal na ko bakaaram ya jiitu yépp. kon julit bi na def kémtalaay kàttanam ngir am dige boobu yàlla subhaanahu wa taala dige ne dina jéggal képp koo xam ne taxawa na weeru koor woor ko dina la jéggal sa bakkaar yi jiitu yépp. naka noonu bokk na ci li ñu yoonal ci jullit ñi mooy ñu farlu takku seen ndig ci mbooleem jaamu yàlla yi nga xamante ne nii yàlla subhaanahu wa taala yoonal na ko ci weeru koor gi, ci julli naafila, ci tarawih, ci jàng alquran ak settantal ko, ci xelu, ci bëri looy tudd yàlla, di tasbix, di wax subhaanallah, di tahlil, di wax laa ilaha illa allah, di tahmid, di wax alhamdulillah, aka takbir, di wax allahu akbar, aka istigfaar, di wax astaghfirullah, ak mbooleem ñaan yoo xamante ne nii rot na ci alquran ak sunna. ñaan yooyu mu jox ko yitte ak farlu di ñaan bu baax a baax, xam ne weeru ñaan la, weeru wuy yàlla subhaanahu wa taala di nangu ñaan la. naka noonu mu saxoo ak di digle lu baax ak a tere li nga xamante ne ni mooy safaan ga, di woote jëmale ci yàlla subhaanahu wa taala, di jàngal nit ñi, waaye di jëf-jëf yu baax, di taxawe nit ñi, di taxawee lawatina ñi nga xamante ne ni seen loxo jotewul ginnaaw, ñi nga xam dañoo ñàkk, di fuqaraa yi ak masaakiin yi, mu leen di jàppale ca lam leen tane ci wàllu lekk, ci wàllu seenu koor, seen lekk, seen ndogu, mu leen cay jàppale bu baax a baax. waaye muy góorgóorlu tamit ci baax jëmale ci ñi nga xamante ne mooy ñaari waajuram, ndaxte ñaari baax jëmale ci sa ñaari waajur ak sellal jëme ca ñoom ak jëf-jëf ju baax jëme ca ñoom jaamu yàlla gu rëy la. ndax ginnaaw bu àq yàlla weesoo ak àq yonent bi, àq ñaari waajur mooy àq ji gën a foor gën a kawe. waaye naka noonu muy jokk mbokk, moo xam day ekkati téléphone woo leen, wala leen dem seet, wala day jël alalam di ko def ci ay mbokkam, wala day teral ñi nga xamante ne moom mooy ay dëkkandoom, wala day seeti ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu feebar ci ay dëkkandoom, ak yeneen yu dul yooyu ci yoo xamante ay xeeti jaamu yàlla la yoo xamante ne nii jullit bi mën na koo def ci weeru koor gi. kon jullit bi na def kémtalay kàttanam ci bépp yiw boo xamante ne ni mën na koo am daal koy gañe ci weeru koor gi, mu bañ caa yeexe, daal koy gañe, daal koy am. ndaxte yàlla subhaanahu wa taala day xool njëkkante gi jaamam yi ak jullit ñi njëkkante gi ñu njëkkante ci weeru koor di def lu baax ak di jaamu yàlla. yàlla subhaanahu wa taala day bég ci loolu di ko xool, waaye di bàkk jaamam yi ca malaakaam ya naan xool leen sama jaam yi, xool leen sama jaam yi ni ñi wane yàlla subhaanahu wa taala aw yiw, xool leen ni ñuy jëfe aw yiw. ndaxte képp ki nga xamante ne moom moo texe di dëgg mooy ki yàlla xañ yiw wi nga xamante ne ak yërmaane ji nga xam ne def na ko ci weeru koor. kon jullit bi war naa bàyyi xel bu baax a baax a baax njariñ yooyu yu am solo yooyu ak pay googu ak ngëneel yu rëy yooyu yàlla subhaanahu wa taala jagleel ko weeru koor, rawatina ca fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor. kon yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala nangul suñu weeru koor, fulal ñu ko. yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala taxaw, yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala defal ak njub, defal ñu wépp yiw woo xamante ne def na ko ci weeru koor gi, mu may ñu ca lu bëree bëri. nasallah azza wa jalla an yuwaffiqana li kulli xayr wa an yusliha sha'nana wa sha'nakum. yàlla na yàlla yewanal suñu mbir, yewanal seeni mbir. yàlla subhaanahu wa taala def ñu ñuy génn ci ko weeru koor suñu imaan di yokk, suñu jëf ju baax di yokk, ñuy gën a jublu ci yàlla subhaanahu wa taala ak la ka neex, waaye ñuy sori lépp loo xamante ne ni yoonu seytaane la ak lépp loo xamante ne ni neexul yàlla subhaanahu wa taala. kon foofu la ñuy yemale suñu tomb tey bi. wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa atbaa'ihim bi ihsanin ila yawmi ddin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.